soxna Diarra daa mel ni tey embouteillage yi nga coincé wu moo la xaw a jàpp. coono googu daa mel ni nga indaale tey. doy na waar. waaw voilà mais noonu lay demee parfois embouteillage yi day metti à tel point que sax da ngay xaw a découragé ci trajet bi. voilà nday jaa di la mettre la pression. ci fajar ba léegi. mais noonu la ci la bokk. alors xibaar yi dañ koy tàmbalee comme ni ñu ko junjee woon rek ak Barthélémy Diaz mi nga xamante ne yëkkati na ay kàddu démb ci janook taskatum xibaar yi mi ngi xamle ni rek amul 25 millions yoo xamante ni fas yéene na ko jébbal famille Ndiaga Diouf ba tax na nag mu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di dàq bi ñu ko dàq foofa ca assemblée nationale ñu àndandoo teewlo ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Diaz. defu leen ko yéen a xam lu tax defu leen ko du noonu. waaw yéen maintenant yéen su ma ko déggee noonu yéen daal ci gàttal saa bu ma amee maintenant benn mandat da ngeen di ne waaw Barthélémy Diaz ñu condamné maintenant dañ koy révoqué waaw ba kañ daa bëgg a xam waaw maintenant may laajte di interpeller sénégalais yi yéen ci dëkk bi ngeen dëkku leen feneen damay laajte est-ce que man Barthélémy Diaz est-ce que man kese dañuy condamné définitivement ci assemblée nationale bii est-ce que man rek may député ci assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement fii am nañu ku ñu fi condamné définitivement ne ko yow munoo bokk ci ay élection waaw man bañ may condamné kenn waxu ci décision bi man munuma bokk ci élection te mu may dégg moom su ma doon bokk ci ay élection bu mu génnee ci kaso bi lu tax nekku doon candidat damay laajte waaw maintenant ministre de la justice dama koy laaj moom ci 165 députés est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet est-ce que moom ci condamnation bi est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible damay laajte tey damaa yeewu ñu ne ma waaw man Barthélémy Diaz dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan wante su demee ba ñaaw yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay noonu la mbir bi demee ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. sànq ndeysaan maa ngi taxaw su ma yaay di ma ne waaw man bugguma xam lu xew maa ngi dem jëli su may urus maa ngi jaay xaw ma lan ma ne ko yaay booy ma ne ko wax dëgg yàlla nag man yoruma 25 millions. ba tey ci biir xibaar yi dañuy wéyal ak maître Ngagne Demba mi nga xamante ne moom it tontu na kii di Barthélémy Diaz mi nga xamante ne jamono ji moom mooy maire Ndakaaru ba tax na nag moom mi ngi xamle ni rek dàq bi nga xam ni moom la ko ministre de la justice def ci assemblée nationale boobu loolu yoon la bu ñu xoolee ci procédure yi nga xamante ne foofu la ñu jaar ci lu jëm ci wàllum yoon waaye it ku moyul dina ñàkk li nga xamante ni moom moo di fauteuil boobu di meerum Ndakaaru ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di Ngagne Demba Touré. ak keneen ku mënoon doon boo bokkee Pastef wala nga bañ a bokk Pastef bu ñu la fekkee yoon daf la daan bu fekkee yoon daf la daan définitivement nous sommes obligés d'appliquer la loi foofu laay waxee ne ministre de la justice mënul woon bañ a def lii te bu ko defee assemblée amul mënu ci dara parce que mayuñu ko choix ministre de la justice mënul à travers le parquet à travers les juges d'application des peines à travers l'administration pénitentiaire bu magistrat ne daan naa nit 2 ans de prison ferme daan naa nit 6 mois de prison ferme ñu daal di jàpp waa ji mënatu yóbbu biir kaso c'est parce que si tutelam la direction de l'administration pénitentiaire ci ministère bi la bokk procureur yi continuer di appliquer peine ci ministère nañ bokk ci moom nañ dépendre mais bu amee sénégalais boo xam ne acteur politique la yoon ne la saisir l'Assemblée nationale nga ne doo ko saisir question bi ñuy posé mooy ministre de la justice bi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall lu tax saisir ko woon lan ak lan la Barthélémy Diaz waxtaan ak Macky Sall suñu yoon negu ci li ñu xam mooy yoon lii la wax loolu la ñuy def
kon pour clore chapitre boobu muy premier point boobu dañuy daaneel si ne loolu du dara lu dul loo xam ne yoon a ko dox te nous sommes obligés de le faire leeral bii nag du dara lu dul leeral sénégalais yi de fii yoon moo fi dox c'est aussi simple. Deuxième point bi nag mooy révocation de monsieur Barthélémy Diaz de la ville de Dakar wala bokk ñu mettre fin à ses fonctions de maire de Dakar. Encore une fois dañuy rappeler dañuy wax en tant que ay Dakarois yoo xam ne dañu ko votel ci mois de janvier 2022 kon yoon la lépp lu jëm ci mandat boobu ñu joxoon ko bu dee dañ ko nar a jaay doole nangu ko mais ñun ça nous intéresse parce que suñu vote nañu nar a spolier bu fekkee waratu ko nekk aussi mais loolu ça nous intéresse parce que ñun ñoo ko dénkoon foofu dañuy wax ni il faut que ñu def un bref rappel historique parce que dama ko dégg sànq dama ne waa ji day màndi di wax rek dama ko dégg sànq mu ni 2017 nañ ko condamné en appel devant la cour d'appel waaye yéen journalistes yi yéen 2022 bi weesu avant 2022 2021 xëyuñu fi bi ñu ko defee candidat ville de Dakar procureur général enrôlé affaire bi en appel bi mu waree wuy ji dëkk bi yëpp tàngoon parce que président Ousmane Sonko moo ne ñun ñëpp nañu ànd dem xeex taxaw pour principe bi ñu ko fi condamné le 21 septembre 2022 en appel 2 ans d'emprisonnement dont 6 mois ferme loolu fekku leen fi mu taxaw fi tey répété 5 fois ci français comme ci wolof ne moom cour d'appel bi ñu koy condamné c'était en 2000. voilà bu ñu jógee foofu nga xamante ne moom moo di ci conférence de presse bu Ngagne Demba doon def dañuy dem ci douanub Mbacké foofu nag ki nga xamante ne moom moo di adjoint bu préfet bu Mbacké bi di Amadou Sow moom it mi ngi doon amal li nga xamante ne moom moo di bëccëg yu ñu jagleel seetal réew mi nga xamante ne njiitum réew mi moom moo woote li ni mel ngir foofu set réew mi yëpp set ba tax na nag ci douanub Mbacké ñoom kenn demul ñu des ci boobule bis ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di adjoint bu préfet bu Mbacké. journée de set setal bi nga xamante ne bii moo mujj ci atum 2024 état bu Sénégal gannaaw bi mu ko organisé ci mboolem gox yi ci biir réewum Sénégal ñu amal ko itam fii ci département bu Mbacké. booy dugg Touba ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ngànk wàllu nguur gi ak itam waa maire bi amal nañ ko fii ci amalin wu mucc ayib. Ahmadou Sow moo di adjoint préfet bu Mbacké. di wax rek ne journée la bu am solo muy dernière journée bi nga xam ne dinañ ko organiser ci année 2024 te ñu jagleel ko ministère des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire mu nekk journée boo xam ne aussi dañ cee tànn ay activités yoo xam ne dafa mel ne nettoyage désensablement mais aussi embellissement loolu moo waral tey ñu invité acteurs yépp yi nga xam ne ñoom ñooy gravité autour du cadre de vie pour que ñu mën a jàpp ci journée bi mu nekk une réussite totale. di sant yàlla nag bu baax bi ma gisee mobilisation bii nii ndax lii mooy vision président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi muy lancé édition yii nii nga xam ne moom mooy journée de nettoiement nga xam ne chaque weer dañ koy organiser. maire bu Touba ànd ci li nga xamante ne bii moo di journée de set setal bi waaye jël bépp matuwaay boo xamante ne bii war nañ koo jël ngir jàppale ñi nga xamante ne bii ñoo di askan wi bëgg a setal seen gox ci lépp loo xam ne ay jumtuwaay la. Abdoulaye Ka moo di maire bu Touba. di leen remercier bu baax a baax ci action yu mel nii saa bu ñëwee commune de Touba woo l'ensemble des associations de jeunes yi nekk Touba démb bi ma leen wooyee réunion ne leen nañ ñëw préparer bis bi kenn desul benn association desul fii leen ñëw ci commune bi réunion ko ba 19h ngir préparer ko bi ñu xëyee defe naa ne gis nañ seen teewaay ak ni ñu taxawee te action bu nekk ci àddina bu commune maire bi yëkkati wala sëriñ bi santaane ko wala muy décision de l'État nga xam ne ndigal lu jóge ci président de la République la wàcc ci premier ministre ñëw ci gouvernement bi danañu ci ànd bu rafet loolu faw ma remercier leen ci seen taxawaay ndax dañoo taxawaay ñaari tànk taxaw nañ ci côté État waaye taxaw nañ ci ndigalal sëriñ bi.
nguur gu Sénégal nag bokk ci yéeneem fexe ba tànn ay gox yoo xam ne gën nañoo ràññiku ci wàllu cet ak cellal rawatina journée de set setal bi nga xamante ne bii dañu koy def dëkk bu sell bi Touba nag moom ñu fekk leen ca ndax njëkk lii sax mën nañu wax ne alxamis bu jot mboolem soxna yi fi nekk dañuy génn ci mbedd yi di ko setal mu mel ne kon. Jibril Khoule Mor Joxaane cant ak ngërëm ñeel na leen ci li nga xamante ne moo di compte rendu bi nga xam ni moo ñeel événement boobu di cet setal Touba foofu ñu ko doon amee ca diwaanub Mbàkke di leen sant di leen gërëm mbokk yi fii la ñuy ndar keppe li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci li nga xam ni moo di émission dal